xol feex mbégte ki bànneex njariñ yu dul jeex yóbbalu Baay Seex la ki Baay Seex la wal qalami wa ma yasturuun. garaasu daaru la seex jëlee ab set palaas jëm seetura ses boobu lugaak ba ca boori ndar garaasu daaru la seex jëlee ab set palaas jëm seetura ses boobu lugaak ba ca boori ndar nee daal raison Jurbel bi ren daa xattakat ku mu neex nga déposé ca gox ba sa boori kër ngir seetura ses daj na kàpp ci réew mi lay Pikine ak Yaraax waa Kër Masaar dootuñ ko wër Kawlax ba Cees Ourossogui dem Tambacounda yaatoom ga moo tax waa Ziguinchor am ca cër saay bokkati mbindam ne day déposé ji jaar Daaru Muxti te fekk ñoom jóg nañ fajar sarsaara sar ndooyeen ba këb doog daara ja fu mu jàdd gis ñuy beqi saad mbaa sax somar kër saanu géet tardoo ki njaañ kokkeek warak lam gis Luga tax faf jarul may jàll Ndar sëñ Baara Gay woykat bu mag baa fay doxal ñay jooy mbayang si seen ndongoñ yi la tëw a fer Baay Seex na day déposé fii déposé fee dem jéem a bokk ci concours bu zone yi ñu ber déposé fii déposé fee déposé faa dem jéem a bokk ca concours bu zone yi ñu ber Kolda ba Kédougou Sédhiou Matam Casamance Tambacounda Xuraan ji wér na te daaja far Kolda ba Kédougou Sédhiou Matam Casamance réew mi ma gis Xuraan la saf daa yépp a far ndax seetura es tax na ñépp a ngi sot xalim dekkal na jàngu Fuuta xam mbàttaalu pir dekkal na jàngu Fuuta xam mbàttaalu pir allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam Baay Seex la ki Baay Seex la lamboona xam-xam ak ñetti jubbam fu nekk lay dem yóbbalu Baay Seex la ki Baay Seex la ki Baay Seex la